أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه ذوي الرضوان والتمكين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته tey jii mooy talaata di juróom-ñetti fan ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom tolloog fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñu dellusiwaat fii ci béréb bu tedd bi ci jataay xam-xam yi nga xam ne daairatu muqaddamatul xidma baaxoo nañ di ko amal ci biir weeru koor wi tey ji di juróom-ñetteelu jataay bi ñu nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di dellu di yeesal ndokkeel gi ci ñëpp di ñaan yàlla nangul ñu koor gi ak taxawaay yi ak jëfe yi ñu ciy def yëpp te fulal ñu ko tey nag ñu daayira muqaddamatul xidma jiit la sëñ Afiya ak àllaña saqaafiya bi nga xam ne mooy toppatoo wàllu xam-xam bi muy wàllu jataay yi xam-xam yi tànn bind ci biir bind yi nga xam ne fas yéene nañ leen koo baaxee ci biir weeru koor wi mu ànd ak jataay yi ci des nga xam ne yeneen yi ay tomb lay doon ay thèmes yu ñuy jël di ko waxtaane mu soxlaal ñëpp wala ñu ëpp yenn yi di ay ubbee ay laaj ki tontu te gannaaw jataayu démb bi foofu la jëmoon bu tey bi nag jëm ci bind ab dars boo xam ne ci wàllu fiq la jëm bu am solo muy wàññi ci julli ak boole ñaari julli al qasru wal jamaa fi salaa am na solo tom bu am solo la ndax ci wàllu ab bind la maanaam ab leçon la boo xam ne ñi nga xam ne jotoon nañ koo xam te xëy na soxlawaat ñu nafaraat ko mën nañ koo nafaraat ci jataay bi insha allahu taala ñi nga xam ne it xëy na seen xam-xam jotu ci woon a àgg wala desoon na ci lu bari insha allahu buñ digloo waxtaan wi danañ ci mën a dolleeku danañ ci mën a xamee kon waaye solo si itam mi ngi feeñe ci ne tomb bi dafa dugg ci biir li ñuy tuddee fiqhul ibaadaat fiq maanaam xam-xam bi nga xam ne li muy jàngale ci wàllu fiq mooy wàllu jaamu yàlla ci diggante jaam bi ak boroomam waaye rawatina ponk bi gën a màgg mu laal ponk bi gën a màgg ci biir ibaadaat yooyu nga xam ne mooy rësul ibaadaat mooy bopp jaamu yàlla yépp te mooy julli rawatina nag jullik ñenn ci ñi nga xam ne xëy na ngànt mën leen a dab léeg-léeg ak ngànt lu mën a doon du ma ci sori insha allahu dana ñëw ci waxtaan wi léegi danañ ci ñëw bu ko defee ba tey solo si it solo si tomb bi itam mën naa feeñe ci ne ginnaaw ak jaamu yàlla la ci lii ci ak jaamu yàlla la jëm rawatina jaamu yàlla gi gën a màgg muy julli te mukallaf mi dañ koo digal lépp lu muy def
ci wàllu jaamu yàlla bala koo jëf mu jéem a xam la ca diineem wax la ca sharia ati loolu dëppoo naag li Cheikhul Xadim wax ne man Sëñ Tuubaa maa wax ne yàlla araamal na ci mukallaf mu mën a doon muy jëfi sharia wala jëf ju mën a doon rek rawatina jëfi topp te tegu ko ci xam-xam bu leer boo xam ne moo koy xamal atteb sharia ca loola daal ci teg na nag koo xam ne dangaa umpule say farata te mën koo jàng wala nga mën koo laaj wala nga mën a diglu waxtaan yu mel nii teewlu ko mën koo jariñoo te defoo ko tooñ nga sa bopp te ëllëg it da nga alak sa bopp kenn alagu la kenn tooñu la yaa tooñ sa bopp yaa alak sa bopp qultu waqad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi shar'i fiihi fada nassu dalilun qat'i daal wax ne man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa zalam loolu moo tax kon teewlu waxtaan wi incha allahu dana am njariñ lool ci képp koo xam ne yaa ngi koy teewlu moo xam nga teew ci jataay bi wala nga di ko teewlu ci biti ci jumtukaayu xarala yi bu ko defee nag waxtaan woowu loolu mooy tomb bi am na ay tomb yoo xam ne aju na ci bokk na ci comme dañu wax wàññi ci julli incha allahu suñu bokk mu baax mi ñuy bëgg a xam ne léegi ci kanam dana waxtaane julli yi nga xam ne moom la sharia maye ñu di ko wàññi ak atte wàññi julli ci boppam mooy lan atte bi xam ngi am na ci solo ak sarti wàññi ci julli ak it kii wàññi ci julli kañ lay dem ba toll foo xam ne dañ ko naan léegi nag sañatoo wàññi itam ci tomb yi la bokk bu ci jógee it wax ci boole boo comme al qasr wal jamaa lañ wax waxtaanee ci wàññi wax dana waxtaan ci boole ñaari julli yooyu itam fa muy gën a tarkiis mooy sabab yi nga xam ne mooy daganal bu dajee ñu mën a boole ñaari julli ak yeneen détails yi ci aju yëpp dana ci ñëw ki ñu koy waxtaanal nag du ko ñuy présenté fii ndax moom ku jataay bi miin la ku dëkk bi miin la ci xam-xamam bu rafet ci mën a jàngaleem waaye ci pédagogie mi itam muy sëriñ Abdou Lahad Sané docteur Abdou Lahad Sané di kenn ci borom xam-xam yi dëkk bi xëy na tënk tuuti rek ci ay jaar-jaaram lu gàtt ginnaaw am njàngum alxuraanam ci Rufisque Tëngéej foofa it fa la jànge lu bari ci ay xam-xami diine ci wàllu njàngum majalis ginnaaw bi la dugg ci école yi ci diir bu gàtt mu am ñaari shahada yi te mooy li ñuy tuddee brevet ak li ñuy tuddee baccalauréat muy i'daadi bi ak sanawiya bi yàlla defal ko tawfiq mu am bursu boo xam ne mi ngi ko amee ci jaamiat Muhammad ibnu Saoud waaye ci bànqaas bi nga xam ne moo féete Mauritanie fa la amee bursu boobu daal di dem nag ci Arabie Saoudite dugg ci jaamia al islamiya bil madina al munawwara université islamique bi nekk Madina jàng fa ba ci benn faculté bu ñuy wax kulliyatul xadis muy faculté bi jàngale wàllu xadis soog faa jógee dellu siwaat ci réew mi nag dugg ci beneen institut boo xam ne moom la ñuy wax maadu daawal jaamia yi moom itam nekk fee ca Liban fa la nag àggale njàngal maanaam gëstoom ak am njàngam mu kawe ba làq ñaari lijaasa yu mag a mag ci wàllu xam-xam te mooy magistère ak doctorat kon boroom xam-xam la ci fànn yu baree bari waaye rawatina nag fànn gi nga xam ne moom la ñu ko jox bi mu ci jógee it jàngale na ci ay béréb bi jàngalewukaay yu wuute al kulliya al afriqiya bi Dakar benn faculté africaine bu nekk Dakar jaar na fa jàngale na fa ñetti at jàngale na itam ci université ICAB muy université maanaam Cheikh Amadou Bamba bi nekk Touba waxtu wii may wax ak yéen oustaz la ci ulumul hadis waaye mooy it en même temps itam ki jiite département bi jàngale wàllu lislaam ci mujamma wala ci jaamiat al Cheikh Ahmad al Khadim ci complexe Cheikh Ahmad al Khadim bi nga xam ne Cheikh Muntaqa yàlla na fi yàgg loolu te wér moo ci àggaleel Serigne Touba ay naalam ak i mébétam moom mii di kenn ci ñiy jàppale te gën ci ràññiku lool bokk ci ñi ci gën a ràññiku
ci ñuy jàppale sëriñ bi ci wàllu xam-xam jege sëriñ bi loolu itam waaye amit fukk sëñ bi teg kon loolu ci tënk rek mooy xamal leen ki nga xam ne moo ñu war a def lu waxtaan wi kon incha allah docteur ñoo ngi lay bàyyi jox la kàddu gi ñaanal la tawfiq nga dikkal ñu ci tomb boobu muy alqasr wal jamaa fi salaati mooy wàññi ak boole ci julli bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ñu ngi amaat mbégte ci dajeek sunuy mbokki daara sunuy mbokki taalibe fii ci keppaaru jumaay Tuuba ci ganaleeg daayiratu muqaddimatul xidma ndax depuis 2016 ba ñu ma fi woowee ci waxtaan booba ba tey at mu jot ñu yeesalaat seenu kóolute ci woolu ma waat ma mën a bokk ci programme bu am solo bii ñuy taxawal fii ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci yeesal gi ñuy sax di yeesal kóolute googu saa su ne di nuyu it ki nga xam ni mooy Cheikh Mouhamadul Muntaqa al Bachir di ko ñaanal yàlla mu may ko gudd fan lool ak wér ba naal yi mu naal ci liggéeyal lislaam ci liggéeyal yoon wi lépp rek yàlla mottalee ko lépp ñor xomm ci kanamam yàlla na ko suñ borom def bi juudihi wa bi karamihi wa bi manni gannaaw loolu ñu ngi am mbégte ci dajawaat ak yéen ci tomb xam-xam bu amee solo nii te muy tomb boo xam ni al ustaaz Cheikh Mouhamad Fadil Bousso wax na ko dafa bokk ci ponki lislaam te mooy julli tem nag soloom dafay aju saa su ne ca ajuwaayam tem bu la gën a jege ponki lislaam ya tem booboo la gën a am solo te tem bii ñu war a traité mu jëm ci wàllu wàññi julli ak boole ay julli dafa aju ci benn ci ponki lislaam yi nga xam ni manees na ne mooy keno ba gën a dëgër ci kenoy lislaam yi ginnaaw kalimatu shahaadatayn te mooy julli lii nag tey du doon muhaadara waaye ab dars la jataay la bu doon jataayub fiq mel ni rek jataayub ab xët wu ñu war a jàngale wala bunt wu ñu war a jàngale ko gaaral ko ci laxdari wala ci ashmawi wala ci muqaddimatul izziya ba ci risaala kon amaana uslubu jooxe gi mën na wuute tuuti ak uslubu na ya ñu daan jooxee ci conférence yi masala la moo xam ni dafa am solo lool ndax ku ci nekk dalay gaar nekk ci sa dëkkuwaay jóge fa tukki dem feneen te comme lislaam diine la joo xam ni ak léppam ci jàppandal la aju moo tax sunu boroom it xàllal ay jaamam yoonu jàppandal ci saa soo xamee ni tukki nañu ndax am sax julli ñeenti ràkka du jël temps ci ku mottal rukkoo yaag sujjóot yaag ponk yépp taxut mu jël temps waaye teewul sunu yërmande boroom ak bëgg lu jàppandi saa su ne ci ay jaamam tax na julli li diire bi di gàtt-gàtt boo tukkee mu am lu mu la ci wàññil loola baaxuk sunu boroom la donte sax nag motal ga xaraj mënoon na caa bañ a am dars bi nag comme ni ñu ko waxee dinañ ko wutal as muqaddima tawti agoo xam ni bëgg ci leeral manhaj bi ñu jaar pour mën a gaaral dars bi ndax wumpalewu leen ni dëkk bi walla réew mi
wala lu baree bari ci Afrique ci mazhabu imam Malik la ñu tënku. damay faral di wax sax ni jàpp ma ni lislaam mas naa xam jenn le Sénégal mas naa xam jenn lislaam judut lislaam ju fi ànd ak mazhab imam Malik. jàpp ma ni Sénégal xam na jeneen lislaam leneen lu fi dugg gannaaw gi la, waaye Sénégal ba muy xam lislaam ak mazhabu Malik la ko xamee woon, comme ni mu ko xamee woon ak tasawuful Junaydi, comme ni mu ko xamee woon ak al aqida al ashariya. loola laa jàpp, moom laa gëm ba keroog may gis lu koy dindi. mazhab Malik nag comme ni ngeen ko xamee benn la ci al madahibul arbaa, benn la it ci mazhab yi nga xam ni ñoo gën a wér ci madahibu ahli sunna wal jamaa. loolu taxoon na imaam Malik dayo bi ko sunu boroom joxoon ci xam-xam taxoon na Madina kenn musuta gis benn boroom xam-xam boo xam ni nit ñi laxase nañu ci continent yépp wuti ko di sàkku ji ci moom xam-xam comme ni ñu ko seetloo ci jamonoy imaam Malik. loola di firndeel la yonent bi waxoon yushiku an yadriba annaasu akbaadal ibil yaltamisuuna al ilma falaa yajiduuna a'lama min aalimi al madina. nit ñi danañu mas a takk laxas di wuti xam-xam, waaye nag duñu fekk fenn benn boroom xam-xam bu gën a xam boroom xam-xamu madina ba te koo koy imaam Malik. boroom xam-xam yi firndeel nañ ko, waaye it xaalu jamono booba ba tey firndeel na ko, ndax la laxas fekki ko musuta laxas fekki kenn ci lu ko jiitoog lu ko mujj ba tey. moom nag dafa bari woon ay taalibe te yàlla mayoon ko mu gudd fan, ndax al aymatul arbaa moo ci ëpp ay fan, ndax dund na juróom-ñett fukki at ak juróom-benn, moom rekk a ko ci am. tax na jàngal na nit jàngal baayam jàngal na nit jàngal doomam jàngal sëtam, ndax gudd na fan te yàgg jàngale. taalibe yi daan na ñëw ci moom jàng ba jeexal ñibbi, ñeneen ñëw jàng ba jeexal ñibbi, te xam nañu ni ab mujtahid saa su ne ijtihaadam dafay soppiku. yenn saay mu am lu mu gis ne lii a wér, jamono di dox ba mu gis lu ko gën a wér. jamono bu ne nag ku ñëw ci moom jàng si la nga fekk ni moom la jàpp ci jamono yooyu teg ko ci ay dalil, loola ngay jànge ci moom. looloo indi ay wuute am ci biir madhabu Malik ni ki mu amee ci yeneen madahib yi, waaye ci mazhab Malik da caa yaatu lool. boo demee ci Xalil da nga ca fekk lu bare bari ci ay taraddudun, ay ta'wilaan nekk ta'wilaat, lépp yi tegu ci xam-xam boo xam ni lenn ci taalibay imaam Malik ñoo ko jële woon ci moom. moo tax dars bi tey ñu bëggoon delluwaat ci usul yooya, téere yooya nga xam ni ñoo jëmmal xam-xami imaam Malik te duñ ko génne benn yoon. lu ñu ci toll it incha allah ñu taxaw ci wane la nga xam ni moom moo ca gën a lëng, te lëngal ga it ñu tënk ko ci ñett nit, te ñett ñooñu mooy Xalil ibnu Isxaaq al Jundi ak Cheikh Ahmad Dirdir ak Cheikh Muhammadul Amir. ndax ñett ñii wàllu woowa ñoo ca gën a tarkiis ci seenum njàngale. Xalil comme ni mu ko waxe woon ci njëlbeenu muxtasaram ba ne mubayyinan lima bihi al fatwa, yaani lil mu'tamad li anna al fatwa yakunu bil mu'tamad. li nga xam ne mooy mu'tamad nee na ci lay sukkandiku, la ñuy ubbee te mooy la gën a siiw, la gën a wér, la gën a lëng, nee na loola lay sukkandiku ci téeréem bii. donte nag ay boroom xam-xam yu ñëw ci ginnaawam jàng téeréem dellu ci ay sukkandiku waayam moom am na ay dabaatal yu ñu dabu mu'tamadaati Xalil yooyu ba wane ni kii kat fii dafa ne lii mooy al mu'tamad, waaye nag mu'tamad leneen la du lii. ku mel ni Dirdir ci aqrabul masalik looloo ko taxoon a jóg, ngir dellu dabu Xalil indiwaat masalay Xalil ya siyaaxawaat ko ci uslubu boppam, ba pare la Xalil indi woon xayrul mu'tamad mu remplacé ko al mu'tamad, la mu indi woon ta'wilaat taraddudaat bu fekkee ni taxaw na ci as saxiix
moom diir mu remplacer ko looloo taxoon mu bind aqrabul masalik comme ni mu ko waxee ci njëlbeenu téere ba boo demee Muhammadul Amin it noonu la def ci al majmuu ak ci sharxul majmuu di at tahrir ak ci xaashiya ba di daw ushumuu fi xaashiyati sharxil majmuu kon tënku nañu ci téere yooyu waaye deewul it dinañu dellu ci ña nga xam ni ñooy ña Xalil daan dellu ci ñoom ku demee ni Laxami ku demee ni ibnu Yunus waaye it ku demee ni ibnu Rushdi ak ku demee ni Mazari ak ñamel noonu danañu dellu ci ñoom ba pare jëmmal li nga xam ni mooy ar-raajih ci mazhab bi ci anam goo xam ni amaana dina leeral lu bare bari kon wàllu xasru salaati mooy wàññi julli amul sikki sàkk ni lu sharia yoonal la lu ñu sañ a def la ndax suñ boroom subhanahu wa taala moo ci joxe woon ndigal wa ida darabtum fi l ardi fa laysa alaykum junaaxun an taqsuru min alsalaati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru yàlla nee na bu ngeen takkee ab tukki bu ngeen di tukki nekk ca biir tukki ba ca yoonu tukki ba yàlla nee na aayul ci yéen ngeen wàññi ci julli gi bu fekkee ni da ngeen ragal yéefar yi fitnaal leen ndax booba ak dabanteeg dàqante bu rëy moo amoon ci diggante jullit ñi ak yéefar ñi booba ak noonoo gu rëy kon loolu asl la goo xam ni ci la masalay wàññi julli soqi ko bu ngeen tukkee aayul ci yéen mooy ni sañ ngeen a wàññi ci julli ya ngeen daan julli waaye da ko tënkoon cib charte mooy ni bu fekkee ni da ngeen ragal yéefar yi fitnaal leen xadiisu ibnu abbas it asl la ci masalay wàññi julli te mooy li ibnu abbas di wax ni farada allahu jalla wa ala salaata ala lisaani nabiyikum fi lxadari arbaan wa fi safari rakatayni wa fi lxawfi rakatan ibnu abbas nee na yàlla farataal na julli ci làmmeñu seen yonent bi di muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ni daa nekk fil xadari daa nekk ci dëkkam di aji teew farataal na julli ci moom ñeenti rakka ci julli yañ war di julli ñeenti rakka bu fekkee ni ci tukki la julli yañu daan julli ñeenti rakka nee na yàlla daf ko farataal ci ni nañu koy julli ñaari rakka bu fekkee ni ci jamonoy xawfu la ñu cay julli benn rakka loola it dafa am ci anamu xawfu goo xam ni am na riwaaya yu ñëw ci julli benn rakka ci xawf ndax xawf am na juróom benn façon yi jullin gu ñu koy jullee yu bokkut juróom benn façon yi jullin bokk na ci façon yi jullit yooyu julli benn rakka donte sax mazhabu Malik jëlul julli benn rakka googa waaye rek pour mottali xadiis bi na mu rotee Ya'la ibnu Umayya it nee na mason na wax Umar ibnul Xattaab ne ko wàññi gii ngeen di wàññi julli fekk mu nekkoon ak tukki booba Omar mooy xalifa mu nekkoon ak Umar ibnul Xattaab ci aw tukki Omar di wàññi julli moom ba mu jàngee laaya ja moom Ya'la ibnu Umayya mu gis ni kat yàlla kat ba muy autorisé di joxe ndigal ci ni manees naa wàññi julli da koo tënkoon ci bu fekkee ni yoon wi neexul da ngeen ragal dafa am fitna su nekk ci kaw yoon wi bu boobaa mën ngeen wàññi julli noonu la dégge woon moo tax mu ne Omar yàlla kat dafa wax ni fa laysa alaykum junaaxun an taqsuru min alsalaati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru faqad amina annaasu léegi nag ragalatuñu dara ndax gox bi aljaziratul arabiya ñun ñoo fi man léegi ñoo fi moom ragalatuñu dara kon julli gi wàññi julli gi lu tax ñu koy def ba mu waxee loolu Omar ibnul Xattaab Omar da ko tontu ne ko ajibtu mimma ujibta minhu fa sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama fa qaala sadaqatun tasaddaqa allahu biha alaykum faqbalu sadaqata mu ne ko lii la jaaxal nii day ca na nga dégg aaya ba man it nii la ma jaaxale woon ginnaaw bi yàlla defee jasiratul arabiya lislaam not fa ci jamono yu yonent bi booba yonent baa nga fa
teewul mu daa wàññi julli lii la ci jaaxal moo ma ci jaaxaloon ba ma laaj ko moom yonent bi waaye la ma yonent bi tontu mooy ni sarax la su leen yàlla sarax aw ak woyofal la woon booba waaye gannaaw ba am ni ñëwee ba sécurité ñëwee ak sarax la gu leen yàlla sarax te bu ngeen saraxee yàlla bu ngeen saraxee ngir yàlla da ngeen di bëgg mu nangu ko kon yéen it nangul leen yàlla saraxam gii mu leen sarax mu ne loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu woon xadisu Aïcha it ñëw mu ciy wax ni furidati salaatu rakaatayni fi lxadari wa safar fa uqirat salaatu safari wa ziida fi salaati lxadar Aïcha nee na ba yàlla di farataal julli da koo farataaloon ñaari ràkka ci njëlbéen ga lislaam wàcce ba julli wàccee ñaari ràkka yaa xam kuy tukki la wala ku ne ca këram la ñaari ràkka la woon jamono dox nag ba yàlla yokk julli aji teew def ko ñeent julli aji tukki mu wacc ko ca ñaar ya nga xam ni moo ca doonoon cosaan lii xadiisu Aïcha la bu wér la isnaadan waaye ibnu abdul bar moom nee na xadis bii da koo jaaxal mu ne xadis bi jaaxal na ko lool ba jàppul ni xadis bu sax la ca Aïcha ndax taarix wonewul benn yoon ne daan nañu julli ñaari ràkk ba at sàngam la ñu yokk julli mu jóge ci ñaari ràkk dem ci ñeenti ràkk nee na taarixul islaam wanewu ko benn yoon moo tax ibnu abdul bar ci tamhid ak ci listiskaar ma zaala yashukku fi hada al xadis da ciy sikki sàkka saa su ne nee na xadas bu rëyee noonu bu amoon danañ ko bind am na bis sàngam dat sàngam ba ñuy taxawil xibla bi dat beeg lépp xam nañ ko yu bari ci naasix wal mansuux yu ci baree bari date nañ ko xam nañu jan jamono la mu ne waaye xadis bii doonte nag ala sinaati al xadisiya ci wàllu càmbar xadis isnaadan ba xam wér na wala wérut wér na waaye jaaxal na ko lool jàppul ne xadis bi daal am na cosaan ala kulli xaal waaye lii mooy aslu ci wàllu wàññi julli beneen bi it ibnu abdul bar teg na ko ci ne bu fekkoon ni cosaan la mooy ñaari ràkka kon du waxee ni wàññi ndax bu ñu nee wàññi rek da ngaa jóge ci la gën a bari wàcc ci suuf te yàlla dafa ne ngeen wàññi julli kon ñeent mooy cosaan wàññi gi mooy li nga xam ne dafa juux fekk si ñeent yi ñu may ko koo xam ni dafa nekk ci tukki alqaadi abdul wahab it bokk ci magi madhab bi nga xam ni bokk na ci ñi séyale diggante madaarisi madhabi malik bonkal mu rëy la ci madhabu malik boo xam ne néew na ci ay moroom liggéey ci liggéey yu rëy ndax booba madaarisi madhab malik dañu amoon ku ci nekk am loo jagoo ci wàllum njàng ci téere ya nga daan sukkandikoo ñii di sukkandikoo al mudawwana ñii di sukkandikoo al utabi ñii di sukkandikoo ci al mawaziya ñii di sukkandikoo ci al waadiha ñii di sukkandikoo ci al majmua bu ibnu abdus ku ci nekk amoon téere waaye moom moo fexe ba dajale téere yooya yépp ci ay taalifam qaadi abdul wahab al baghdadi ku yàgg la nag ndax 422 la faatu du nitu tey ëpp na junniyaat bi mu faatoog léegi moom nee na bokk na ci ay dalil yi wane ni julli mënees na ko wàññi xadiisu anas gi mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha taala wadaa chatra salaati aw nisfa salaati wa sawma an almusaafiri wa an almurdici aw alxubla summa qaala wala xilaafa fi dalik wa naqalahu ibnu almundir fi alijmac wa nawawi fi almajmuc alqaadi abdul wahab nee na bokk na ci liy tegtale ne julli sañees na ko wàññi mooy ni xadiisu anas bii wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla day wàññil na leen genn wàllu julli wàññil na it teggi na it ak woor ci aji tukki comme ni mu ko teggee ci kuy nàmpal wala ku ëmb mu teg ci moom alqaadi abdul wahab ne wuute amul ci yii mu wax nii ne aji tukki ji sañ naa wàññi julli waaye sañ naa bañ a woor waaye it kuy nàmpal ak jigéen ju ëmb sañ naa bañ a woor lii mu wax ni it ibnu munzir toxal na ko ne ijmaa da caa am waaye it nawawi wax na ci majmu nde it boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ci ni wàññi julli lu ñu sañ a def la
bu ñu jógee ci tomb boobu ñaareelu tomb bi mooy assalawaatul maqsuura julli yi nga xam ni sañees na leen a wàññi. julli yi ñu sañ a wàññi weesuwul julli yi nga xam ni ñeenti ràkka la, ndax wàññi timis dee su ko wàññi ndax ñetti ràkka la, boo ko wàññee dafay tóol te timis mooy witru bëccëg gi, mooy witaru bëccëg gi. bu ñu ko wàññi woon day doon shafu, bu ñu ko wàññi woon rek mu doon ñaari ràkka, bu boobaa bëccëg gi du am witr. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallama la mu waxoon ci wàññi julli ak na mu daan wàññee julli musuta jéggi ñetti julli yooyu di tisbaar ak tàkkusaan ak gee. nee na kon loolu mooy wane ni julli ya ñu sañ a wàññi mooy ñetti julli yooyu. kon sharia saxu ci benn yoon ne suba dañ koy wàññi wala timis dañ koy wàññi. julli ya ñu sañ a wàññi mooy tisbaar ak tàkkusaan ak gee, te da nga koy jële ci ñeenti ràkk yóbbu ko ci ñaari ràkk la. wàññin gi it lañu cay wàññi bu fekkee ni julli la gu mel ni tisbaar ak tàkkusaan na nga ko daa jullee nga koy jullee booy wàññi mooy da nga koy yelu, waaye ñaari ràkk yu jëkk yi rekk ngay julli, gu ci ne faatiha ngay jàng akub saar. bu fekkee ni julli gee la nag na nga ko daan jullee ci biral ko nga koy biral, ñaari ràkka yi jàng ci faatiha akub saar. julli ak wàññi it nañu koy jooxee wuutewul ak nañuy jooxee julli gu mat. rukkoo yee tolloo, sujjóot yee tolloo, gu ci nekk yaa ngi koy ubbee takbiratul ihram jàng faatiha akub saar, rukkoo siggi. kon nañuy jullee ci julli gu mat noona la ñuy jullee it ci bu ñuy wàññi julli, lu dut ni ñaari ràkka yu mujj yi doo ko julli. boo jullee ñaari ràkka def sa tashahud da ngay sëlmal. lii wane loolu mooy ne Umar ibnul Xattaab wax na ni saafartu ma annabi sallallahu alayhi wa sallama wa abi bakrin wa umara wa uthmaana fa kaanu yusalluuna alzuhra wal asra rak'atayn. kon wàññi ñaari ràkka rek la. kon julli yooye mooy julli yi ñu sañ a wàññi. amma xukmu qasri salaa at tey wàññi julli lañu cay tënk mooy waxi ibnu Shaas Najm ibnu Shaas moom it bokk ci ponkali madhab bi nga xam ni ci delluwaayu Xalil la bokk ci Muxtasar, waaye ci ay delluwaayam la bokk it ci at tawdiix. mu bind téere bu am solo bu tudd Iqdul Jawaahiri Thamina fi madhabi aalimi almadina. moom mooy ki nose madhabu Malik ba façon bi ñuy binde tey tartib bi Najm ibnu Shaas mi moo ko def, ndax mazhab Malik seeni téere lam takun murattaba qabla ibnu Shaas, lépp daan jaxasoo. boo gisee bu ñu la waxee mudawwana ñu ne la al mudawwana wal muxtalita ay masaayil yu jaxasoo la. boo demee ci ibnu Rushdi ca al bayaan wa tahsil bu lay wax dafa naan wa fi rasmi kada, maanaam ñëw na ci titre sàngam, mu dalay wax masalam julli ne la ñëw na ci titre sàngam, nga xam ni ci buyu lay wax masala mii di wax ci wàllu julli. ba tey bayaan wa tahsil noonu la mel. kon téere mazhab bi kenn tartibu ko woon, dafa doonoon muxtalit, masailuha muxtalitun baaduha bi baad. këkk njëkk a def mooy Najm ibnu Shaas ci Iqdul Jawaahiri Thamina. ba mu koy def it dafa jël téereb Ghazali di alwajiz, ndax imaam Ghazali moom it na mu mel ci mazhab Shafii, ci téere yi mazhab Shafii yépp ba tey taduuru xawla kitaabil wajiz lil Ghazali. ndax Muzani moo njëkk a ixtisaar al li Shafii. imaamul Xaramayni ñëw sharxa muxtasarul Muzani ci téeréem bi mu tudd Nihaayatul Matlab fi diraayatil mazhab, fanweeri mujallad ak juróom benn. Ghazali ñëw ixtisaar téere bi tudde ko al basit fil mazhab, jëlaat al basit ixtisaaraat ko tudde ko al wasit fil mazhab, jëlaat wasit ixtisaaraat ko nose ko
ci anam goo xam ni nose téere gënu ko tudde ko alwajiz wajiz booba nag mbooleem ku ñëw ci ginnaawam ci mazhab Shafii ci tënkinu wajiz ngay liggéey imma ixtisaar ko wala sharxu ko téere Shafii yépp ci wajiz la ñu tënku léegi Najm ibnu Shaas bi mu ñëwee dafa gis ni wajiz bii kat nose bi bu mazhab Malik amoon nose bu mel nii ci la jël masailu mazhab Malik yépp nose ko ala tartibil wajiz lil Ghazali kon ku am solo la Xalil ak yépp seen tartibu wajiz la lil Ghazali ndax ibnu Shaas la ñu roy ci tartibam te ibnu Shaas Ghazali la roy ci tartibam ci alwajiz kon ibnu Shaas it mu doon téere bu am solo nga xam ni am nañu ne sax moom la ibnu Xaajib ixtisaar Xalil ixtisaar ibnu Xaajib moom ibnu Shaas nee na wa qad ixtalafat aqwaalu ahli almadhabi wa riwaayatuhum fi xukmi alqasri ala 5 aqwaal génnul mazhab bi comme ni ñu ko waxee woon du ñu génn mazhab bi insha allah waaye ibnu Shaas tënk na wax yi am ci mazhab bi ci attey xasru attey wàññi julli nee na juróomi wax a ci am bi ci jëkk mooy innahu waajib nee na wàññi julli ci ku tukki am na ay boroom xam-xamu mazhabu Malik yu ne wàññi julli waajib la wàññi julli farata la ibnu Shaas nee na loola day ñu ngi ko jële ci solo nañ ko ci Ashhab taalibeb Malik la bu jànge ci moom mubasharatan mu ne wàññi julli farata la alqaadi Ismaayil nga xam ni mooy jiite madrasatu Malik ca Baghdad ca Iraq moom it nee na wàññi julli ci aji tukki farata la ibnu Suhnun menn mi ñu xam doom ja moom it min fuqahaa il madhab al mutaqaddimin nit nee na wàññi julli ci aji tukki farata la moom nii la ibnu Shaas tëggee waaye nag ibnu Rushdi nag daa ñëw ne ibnu Shaas nii mu waxe fii du nii Ashhab waxul lii mu wax dafa ne Ashhab waxu ko dafa am kuñ naan Abu Bakr ibnul Jaham bokk ci boroom xam-xami mazhab bi moom moo juum ci Ashhab moo tax ibnu Rushdi al-Jadd nee na wa Abu Bakr ibnul Jaham huwa alladi qaala inna Ashhaba rawa dalik qaala wala yujadu li Malik fi lmadhab wala li ahadin min ashaabihi alqawlu bilwujub nee na Abu Bakr ibnul Jaham moo ko askane Ashhab nee na waaye Malik waxu ko te kenn it waxu ko ci mazhab bi ne wàññi julli farata la mu ne Malik la Ashhab wax ni moom la Malik wax mooy ni inna fardal musaafiri rakaataan xam nga ñaar yooyu daa wute xasru salaati farida ak fardul musaafiri rakaataan kon ibnul Jahm loolu la dégg jàpp ni Ashhab dafa toxale ci Malik ne wàññi julli farata la ibnu Rushdi moo ko tasxiix nee na lii la Ashhab wax ne Malik dafa ne faratay aji tukki mooy ñaari ràkk waaye waxul ni ku tukki farata la ci yow nga julli ñaari ràkka waloo julli ñeenti ràkka Maazari tamit teg ci ni wa ila wujubihi maala Muhammad ibnul Mawaaz ci ñi bind juróomi téere yi ëpp solo ci mazhab bi la bokk muy almawaziya Maazari mi Xalil di tudd wa bil qawli lil Maazari moom wax na ci sharxu talxiin ne ibnul Mawaazit ca loola la xaw a jeng jëm ca mooy ni alqasru lil musaafiri waajib alqaadi Abdul Wahab it wax na ni lu baree bari ci mazhabu ci waa Baghdad ci maalikiya yi dëkke Baghdad yi féete Baghdad nee nañu it wàññi julli ci aji tukki farata la ndax lan ndax seen sëriñ ka indi mazhab Malik ca Baghdad muy Ismail al Qaadi moom loola la daan wax kon loolu mooy wax ju jëkk ji ci biir mazhab bi ci attey wàññi julli ci aji tukki ñaareelu wax ja mooy innahu sunnatun muakkada am nañu ne wàññi julli sunna su feddaliku la boo demee ci Dasuuqi ci xaashiya ala dirdir ala muxtasar Xalil ba mu indee wax ji daf caa teg ni wa huwa raajix nee na lii mooy li wér mooy li lëng fil madhabil maliki ne wàññi julli du farata waaye sunna la su feddaliku
alqaadi Iyaad moom it teg ci ni huwa almashhuuru min madhabi Malik wa aktharu ashaabihi wa aktharu alulamaai min alsalafi walxalaf nee na nekku wàññi julli di sunna su feddaliku qaadi Iyaad nee na mi ngi koy waxe ci at tanbihaatu almustambata ala masaili almudawanati walmuxtalita moom qaadi Iyaad nee na wàññi julli la ca wér ci madhab Malik gën caa siiw mooy ni sunna su feddaliku la nee na loolooy li siiw ci mazhab bi loola moom la ëpp ci taalibey Maalik yi wax la ëpp ci ulamaa u salafi wal xalafit loola la ñu wax ibnu Arafa it nee na loolu mooy li wér ibnu Abdil Barri it nee na loola mooy li wér mooy ni du farata waaye sunna su feddaliku la alqaadi Abdul Wahab wax ni bokk na ci lii wane ni wàññi julli du farata sunna su feddaliku la mooy yàlla dafa ne fa laysa aleykum junaahun an taqsuru min alsalaa aayul ci yéen ngeen wàññi julli te nee na wa hadihi ibaratu lmubaaxi duna alfard nee na loo xam ni mubaax la loola la ñuy wax ni laysa aleykum junaahun kon loolay wane ni rek du farata bokk na ci it ci lii wane ni sunna la du farata waxi Anas ibnu Malik jamu wax ni kunna nusaafiru maa annabi sallallahu alayhi wa sallam fa minna almuqassir wa minna almutim fala yaciibu baaduna ala albaad Anas nee na daan nañu ànd ak yonent bi di tukki ñii di wàññi seen julli ñii di motal seen julli te kenn du ayibal moroom kon loolay day wane ni bu doon farata kenn du saña wàññi ci bu fekkee ni yaa ngi tukki surtout ñi ànd ak yonent bi xadis boobu it doon xadis bu wér ba tey xaadi Abdul Wahab teg na ci ni wali anna asxaabana qad ajaazu lil musaafiri an yusallu xalfa almuqiim wa yutimma alsalaa fa law kaana farduhu alqasru lama jaaza lahu litmaam nee na lii wane it ni sunna la du farata nee na sunu gaañi te mooy maalikiya yi ñoom ñépp dëppoo nañu ci ni dagan na ci aji tukki mu julli ci gannaawu ku sax di matal mu ànd ak moom motal julleem topp ca gannaawam nee na bu fekkoon ni farata la mu wàññi julli bu boobaa du dagan ci moom mu julli ci kenn koo xam ni mu julli ci gannaawu koo xam ni day motal julleem nee na bu boobaa loolu du dagan ba tey ñëw na ci al irshaad bu ibnu askar moom it min al kutubi al mu'tamada lada al malikiya ñëw na it ci al kaafi bu ibnu abdil bar ñëw na it ci al risaala bu ibnu abi zayd al qayrawaani nee na al qasru fi safari sunnatun muakkada ñoom ñépp wax nañ loolu wa annahu al mashhuuru min al aqwaal fi rubaaiya li wér doon al ashhar ci mazhabu Malik mooy ni wàññi julli ci aji tukki sunna su feddaliku la du farata waaye it woyoful du mustahab bi it yem ci ba tey Ibnu Rushd teg ci ni bokk na ci lii wane ni sunna la mooy xadiisu Omar jamu waxoon ni yonent bi moo ko waxoon ne ko sadaqatun tasaddaqa allahu biha aleykum faqbalu sadaqatahu sarax la su leen yàlla sarax nangu leen sarax ja te mu ne ku ñu sarax du farata ci yow nga nangu sarax sa nit mën naa ñëw sarax la nga ne ko baax na comme ku ñu sarax du force nga jël lañu la sarax kon du force ci ku tukki mu julli mu wàññi julli ga nee na loola day wane ni kon sunna su feddaliku la waaye it du farata ba tey boo demee ci riwaayaatu muwatta riwaayat abu mus'ab az-zuhri moom wax na ni wa qasru salaati ala madhabi malik wa jamici ashaabihi sunnatun min as-sunani al axdu biha fadila wa tarkuha gayru xatia abu mus'ab az-zuhri loolu la wax te taalibe Malik la bokk na ci ñi solo ci moom muwatta ba muwatta am sax mool nañ ko muwatta abi mus'ab az-zuhri mooy muwatta sax bi gën a yaatu ci muwatta yi
moom nee na wàññi julli ci mazhabu Malik ak mbooleem ay taalibeem sunna la su bokk ci sunna yi ku ko jàpp ku ko def nga lu baax waaye ku wàññiwul julli it defoo lu ñaaw ñàkk a wàññi du ñaawteef bu doon farata kon day doon ñaawteef kon loola mooy ñaareelu wax ji ci mazhabu Malik ñetteelu wax ji mooy huwa mustahab am na boroom xam-xam yi dañ koo sopp loola Dasuuxi toxal na ko ci xaashiyaam ala alcharh alkabir li dirdir boo demee ci Muhammad Ali Chit ci minahul jalil indi na wax jooju boo demee ci ibnu Juzay alxirnaati it indi na ko ci alqawanin alfiqhiya nee na wax jooja it ka ko wax mooy al abhari Abu Bakr al abhari moom it dafa bokk ci malikiyatul Baghdad di sëriñub alqaadi Abdul Wahab abhari moom nee na mustahab la du sunna mu akkada te moom it ci ponki madhab bi la bokk ci ponkali madhab bi la bokk abu xataab ar-Ruayni toxale na ko ci moom it ci mawaahibul jalil al amir muhammadul amir it indi na wax jooju ci al iklil fi charxi muxtasari xalil bokkul ak jawahirul iklil muhammad abdus sami saalih abdus sami al abi al azhari moo ko bind waaye al iklil boobu muhammadul amir moo ko bind kon loolooy ñetteelu wax ji la ñu seetlu mooy kenn la ñu gis ci mazhabu Malik ku ko wax te mooy alqaadi abu bakr al abhari ñeenteelu wax ja mooy wàññi julli mu baax la daa dagan rek amul ngéneel lu ca ne matal ak wàññi ñooyam ci aji tukki ngéneel amu ca wax jooja it Dasuuxi indi na ko ci xaashiya ba mu def ala alcharh alkabir li dirdir ala muxtasar xalil boo demee ci ibnu Juzay moom it indi na wax jooju ci alqawaninul fiqhiya xattaab it indi na ko toxal ko ci mawaahibul jalil abul walid al baaji wax na ko it ci almuntaqa waaye wax ji li ci xaw a teey xel tuuti mooy ni askanee wuñ ko kenn baaji ba mu koy indi rek dafa ne an baadi ashaabi Malik ci lenn ci taalibey Malik ya waaye waxul kan la ci taalibeem ya moo tax wax ji bokk na ci wax yi ca gën a daif ci wàllu àttey wàññi julli juróomeelu wax ja te mooy wax ju mujj ja ci àttey wàññi julli mooy ñi wax ci boroom xam-xami maalikiya yi ne ruxsa la ak woyofal la rek akuk yaatal loola it ibnu Juzay indi na ko ndax dafa wax ni ixtalafa alladina ra'awhu ruxsatan wa tawsiatan fi l afdali min dalik fa minhum man ra'a alqasra afdal wa minhum man ra'a alitmaama afdal wa minhum man xayyara bayna al amrayni min gayri an yufaddila ahadahuma ala saaxibi ibnu Juzay nee na boroom xam-xam yi gis ni ci mazhabu Malik ñi gis ni aw ku woyofal la rek akuk yaatalu ko ku jàppandal ñoom ci seen bopp wuute nañu waaye ci li gën ndax wàññi gaa gën wala matal julli gaa gën mu ne am na ci ñoom ñu gis ni wàññi gaa gën am ci ñoom ñu gis ni motal a gën am ci ñoom ñu ne loo def baax na ci ñaar yooyu kon lii lépp ci biir mazhabu Malik la waaye waxoon nañ leen ni ñaareelu wax ja mooy wax ja ca gën a wér mooy wax ja lëng mooy wax ja mashhuur te mooy ni sunna la muakkada ba tey ci wàllu àttey wàññi julli daf ci am ay masala yu bari yoo xam ni dañuy fàqe ci masala yi àttey wàññi julli bari na lool waaye dinañ ci tànn ñeenti masala mu doon masala yoo xam ni ñoo ëpp li muy gaar nit te ñuy aju ci àttey wàññi julli bi ci jëkk mooy ni ida atamma al musaafiru salaat fa yunzar ida ftataha salaata bi niyati al itmaami mutaammidan aw jaahilan aw naasiyan aada fi lwaqt wa amma in ahrama bi niyati al qasri summa atamma aamidan fa qawlaan boroom xam-xam yi wuute nañu ci wàll woowu ci àttey aji tukki ji nga xam ni dafa matal julli ñu ne dañuy xool bu fekkee ni ba muy tàmbali julli ga dafa yéene woon motal julli ga waaye yéene ga moo tey ci yéeney motal julli ga
wala mu réere attey motal julli ci aji tukki wala mu fàtte attey motal julli ci aji tukki nee na boroom xam-xam yi ñu bari ci mazhab bi nee nañ dafay baamuwaat julleem waaye bu fekkee ni dafa ihraam xarmal julli te ba mu koy def la mu ci yéene mooy wàññi waaye gannaaw gi mu ne naa continuer rek mottali julli ga def ko ñeenti ràkka boroom xam-xamu maalikee yi wuute nañ ci la qawlayn benn bi mooy ne yuiidu fi l waqti wa baada al waqt mooy ne xatman comme ba muy dugg ci julli ga wàññi la yéene woon dem ba ci biir mu def ko mu mottali ñeenti ràkka am na ñu ne dafay baamuwaat julli ga bu dee waxtu julli ga génnul wala sax waxtu julli wa génn na xatman dafay wàññi dafay baamuwaat julli ga am na ñu wax loolu ci mazhab Maalik am na ñu ne déedéet yuiidu fi l waqti dafay baamuwaat julli ga rek ci biir waxtu wi bu waxtu wa weesoo laa yuiidul assalaa te Laxdari waxoon na wa kullu iaadatin fi l waqti fa hiya mustahaba aw sunna baamu bu ñu la waxee ni lii da nga koy baamu ci waxtu wi rek mooy kon lañ lay def loo du farata ci yow ñeene nañ day baamu fil waqti wa xaarijal waqt baadal waqt am nañu ne dafay baamu fil waqti faqat kon loolu day wane ni baamuwaat ga muy baamu julli ga du farata ci moom waaye dañ koo sopp rek ci moom bu fekkee ni nag dafa xarmal dugg ci julli gi yéene yi wàññi waaye mu juum motal julli ga bu boobaa boroom xam-xam maalike yi wax nañ ci ñetti wax benn bi mooy yasjudu baada salaami li sahwi wa tujziuhu salaatu dafay sujjóot baada salaam waaye julli ga doy na ko bu fekkee ni am nañu ne àtteem mooy innahu yuiidu fi lwaqti wa baadahu li kasrati sahwi dafay baamuwaat julli ga ci biir waxtu wi ak bu waxtu wi jeexee ndax la mu juum dafa bari ndax ku war a julli ñaar julli ñeent ñaar ya nga ca teg bari na kon laa budda an tuida salaata fi lwaqti wa xaarij al waqt am nañu ne innahu yuiidu fi lwaqti faqat kon yii mooy yi ñu wax ci masala moomu ñaareel bi ida salla muqimun xalfa musaafir koo xam ni muqim la julli ci ginnaawuk aji tukki boo demee ci qaadi abdul wahab ak ibnu juzay wax nañu ni al muqimu ida qtada bil musaafiri atamma al muqimu baada salaami al musaafir yow muqiim nga boo jullee ci ginnaawu koo xam ni musaafir la aji tukki la bu sëlmalee yow da ngay jóg mottali sa julli lam nga xam ni moo la faatoon moo la dese woon ca julli ga da nga koy mottali waaye teewul boo demee ci diir ci aqrabul masaalik mi ngi lay wax ni wa kuriha iqtidaau muqiimin bi musaafir nee na ànd ak loola yépp sib nañu ab muqiim koo xam ni mi ngi ci dëkkuwaayam di julli ci ginnaawu koo xam ni dafay julli aji tukki waaye bu fekkee ni nag julli nga ci ginnaawam bu boobaa jógal nga mottali sa julli ñetteelu masala mooy ida salla musaafirun xalfa muqiimin fa arbaatu aqwaal bu fekkee ni kii ab musaafir la dafay julli ci ginnaawub muqiim boroom xam-xam yi wax nañ ci ñeenti wax alqaadi abdul wahab wax na yépp ci talqiin nee na wax bu njëkk ja mooy salaatuhu jaa'izatun fil wajhayni nee na julleem dana dagan ci ñaari anam yépp ñaareel ba mooy salaatuhu fasadat fil wajhayni ñaari anam yépp julleem ga yàqu na al musaafir ida salla xalfa muqiim kon loola mooy ñeenti wax yañu ca wax ba ca jëkk mooy julli ga baax na ak nu mu ko mën a defee am nañu ne julli ga yàqu na ak nu mu ko mën a defee dafa war a baamuwaat waaye ñetteelu wax ja it mooy ni in zannahu musaafiran fa alfaahu muqiiman jaazat salaatu bu fekkee ni da nga jortu woon ni aji tukki la nga doon aji tukki julli ca gannaawam fekk ni moom du aji tukki bu boobaa sa julli googu wér na baax na bu fekkee ni ba ngay julli ci ginnaawam danga jàppoon ni xamoon nga ni kii muqiim la nga jàppoon ni muqiim la aji sax la ci dëkkuwaayam waaye ci biir julli gi nga seete ni nga xame ni ndeketeb musaafir la bu boobaa julli ga dafay yàqu dangay baamuwaat sa julli
am na ñoo xam ne nee nañu aks bi julli ga du yàqu. ñeenteelu masala mooy ida salla musaafirun xalfa musaafir, aji tukki guy wàññi bu jullee ci ginnaawu aji tukki buy wàññi. qaadi Abdul Wahab wax na ci talxiin ni ida qtadaa bi musaafirin mislihi fa atamma al imaamu salaata fala yatba'uhu li muxaalafatihi sunna. nee na bu fekkee ni aji tukki la guy julli ci gannaaw ak aji tukki mu war a ñu sopp ci moom sunnaal ci moom mu wàññi moom imaam bi dal di wéy julli ñeenti rakka, nee na yow mii di aji tukki ni moom di julli ci ginnaawam bul ànd ak moom. bu dee mottali na julleem nee na bu ko topp ndax dafa wuuteeg sunna. bu boobaa yow aji tukki ji di julli ci ginnaawu aji tukki gu continuer di motal julleem ñaari choix nga am. bi ci jëkk an yantadira al imaama li yusallima maa aw yusallima huwa munfaridan wa yaxruju min as-salaa. nee na bu boobaa bu defee tashahudam bu jëkk bay jóg yow da ngay toog xaar ko, bu mottalee julleem bay sëlmal nga sëlmal ànd ak moom. bu la neexee it nga dagg julli ga génn ci julli ga sëlmal dem sa yoon. boo demee ci ibnu rushd ci almuqaddimaat almumahidaat mu ngi cay wax ni ida salla almusaafiru bi musaafirina rak'atayn thumma qaama li itmaami salaa faqad ixtulifa fi ma yasnau alqawmu xalfahu ala thalathati aqwaal. aji mottali aji tukki di julli ci gannaaw aji tukki mu julli ñaari rakka jóg bëgg a continuer, nee na it ñetti wax a ci am. ga ca jëkk yusallimuuna li anfusihim wa yansarifuun, ku nekk day sëlmalal sa bopp dem. am nañu ne yuqaddimuuna man yusallimu bihim, dañuy jiital ci seen biir ñoom maamum ya ku leen di kuy sëlmal ñu sëlmal topp ko. am nañu ne yantadiruuna xatta yutimma salaa fa yusallimuuna bi salaame, dañuy xaar ba mu mottali bu sëlmalee ñu sëlmal. am nañu ne yattabiuunahu wa yuiiduuna salaa, am nañu ne dañuy topp ànd ak moom julli bu ñu noppee baa mu waat julli ga fil waqti. loola kon ay ñeenti masala la yoo xam ni tatafarrau an xukmi al qasri wa al itmaam ci julli. ñu dem ci ñetteel bi mooy shuruutul qasri, sharti ak wàññi. boroom xam-xami madhabu Malik nee nañu wàññi dafa am juróom benni charte ba ca jëkk mooy tuulu safar, tukki ba na doon tukki bu yàgg, tukki bu gudd bopp na doon tukki boo xam ni tukki bu gudd la, tukki bu gàtt dee su ca wàññi julli. Ibn Rushd nee na boroom xam-xam yi wuute nañu ci distance, ci dayo boo xam ni manees na ci wàññee julli wala sañees na ci wàññi julli. wuute nañ ci lu bari lool, waaye nag nee na madhabu Malik moom la mu wax Malik saxal na ko ci almuwatta, te loola mooy Malik nee na annahu balagahu an abdillah ibni abbas kaana yaqsuru salaata fi misli ma bayna makkata wa taif. nee na abdullah ibnu abbas daan na wàññi julli bu masaa tukki diggante bu toll ni distance bu toll ni Makka ak Taïf. te Makka ak Taïf boo duggee ci GPS dana la wax ni 92 kilomètres la diggante Makka ak Taïf, juróom-ñeent fukki kilomètres la ak ñaar. nee na Ibnu Abbas daan na wàññi ci diggante booba. kon loolu mënees na cee jële benn xam-xam ci point boo xam ni as diggante soo xam ni sañees na ci wàññi julli 92 kilomètres, kon sañees na cee wàññi julli. te buggu la wax ni ci diggante boobu rek la ñuy wàññi julli, waaye daf la bëgg a wan ni sañees naa wàññi julli ci 92 kilomètres, ndax Ibnu Abbas da ci daan wàññi julli. mu waxati ba tey wa fi misli ma bayna makkata wa usfaan. nee na saxe na it ni Ibnu Abbas daan na wàññi julli ci diggante bu tolloog Makka ak Usfaan. boo duggee ci GPS bi laaj ko diggante Makka ak Usfaan dana la indil 75 kilomètres, juróom-ñaar fukki kilomètres ak juróom. loolu la muy tekkiit ba tey mooy diggante la boo xam ne sañees na cee wàññi julli, ndax Ibnu Abbas daan na wàññi julli ci diggante bu toll noonu. mu dellu waxati ni wa fi misli ma bayna makkata wa jidda. nee na Ibnu Abbas daan na wàññi julli ci diggante bu toll ni Makka ak Jidda.
te boo xoolee Makka ak Jidda 82 kilomètres la kon yii jëlewuñu ci luy xadd ba dott ni diggante bu toll nii rek lañu war a wàññi julli waaye la mu la bëgg a xamal mooy diggante bu toll nii sañees na cee wàññi julli ndax Ibnu Abbas da ci daan wàññi julli moo tax Maalik teg ci ni li yépp waxi Maalik la Maalik teg ci ni wa dalika arbaatu burut mooy tolloog ñeenti bariit wa dalika ahabu ma tuqsaru ilayya fihi salaa li ma gën a sopp ci diggante boo xam ni ku ko tukki mën nga caa wàññi julli nee na mooy diggante yu toll nii kon masaafatul qasri distance wàññi julli bi nga xam ni moom la ñu limité ci madhabu Maalik fukki farsax la ak juróom benn te fukki farsax ak juróom benn mooy ñeenti bariid comme ni ko diir waxe ni wal bariidu arbaatu farasix wal farsaxu salaasatu amyaal wa masaafatul qasri 16 farsaxan 48 miilan wa huwa al mashhuur kon diggante bu toll nii di 48 mille donte mille sax nag am nay wuute gu ca am entre 1800 mètres 1600 mètres 1500 1200 mètres waaye boo demee ci GPS bi it la ñu tànn nga xam ni aalamiyan moom la ñuy doxe tey ci nattuwaayu àddina bi tey 1600 mètres la junni ak juróom-benn téeméeri mètres donte ci mazhab bi bu yàgg am nañu wax lu yées loola même junni ak ñaar téeméeri mètres am nañu wax it lu ko ëpp tuuti loolu yëpp am na waaye almuhim taqrib yi ala wajhi taqrib diggante 75 kilomètres ba 4 ba jëm kaw diggante la boo xam ne sañees na cee wàññi julli Cheikh Ahmad Dirdir ca aqrabul masalik nee na la wa huwa al mashhur alqaadi Abdul Wahab ba tey mi ngi lay wax ni lu yées loolu lu tolloog benn farsax te farsax mooy ñetti mil à peu près juróomi kilomètre jàpp juróom benn kilomètre alqaadi Abdul Wahab nee na lu toll noonu la mashaqata fiihi fa huwa kat tawaafi fi sikakil madinati nee na lu toll noonu amut jafe-jafe amut xat-xat gu ca ne dafa mel ni nga nekk ci benn dëkk ndax da nga nekk ci benn dëkk boo xam ni dëkk bi ci boppam am na lu ëpp juróom-benn kilomètre ci biir dëkk bi da nga ko ci dox Touba rek am na ci diggante yoo xam ne jege na ñaar fukki kilomètre bu ko ëppee waaye feeg yaa ngi ci biir Touba munoo wàññi julli kon nee na diggante boo xam ne yaa ngi ci biirub dëkk donte dëkk ba sax dafa mot téeméeri kilomètre génnuloo dëkk ba bu boobaa yaa ngi ci biir dëkk bi sañuloo wàññi julli ak waa côté boo mën a dem ci biir dëkk ba boo demee ci dasuqiit mi ngi lay wax ni ci xaashiyaam fala yaqsuru ahadun xatta takuna masaafatuhu 48 miilan fa saa'idan fi safarin waaxid nee na kenn sañ ta wàññi julli lu dul distance bu toll nii ñeen fukki miil ak juróom-ñett ñeen fukki miil ak juróom-ñett te loola mooy toll taqriban 75 jàpp 82 kilomètres diggante boobu mooy ñeen fukki miil ak juróom-ñett nee na nag wala lu ko ëpp ci wenn tukki nag na doon tukki boo xam ni wenn yoon wi la boo jógeween fii ne naa dem ngaabu jóge ngaabu sa xel ne naa continuer dem ba daarul xafoor sa xel ne naa continuer dem njaareem di randu donte da ngaa def 1000 kilomètres waaye comme jóg gu jëkk ga amut benn distance boo xam ni ba ngay jóg yéene ngaa dox lu toll ci 48 mille wala 75 kilomètres alal aqal kon ku jóge woon fii di dem bëgg ko def ay étape ne naa dem daarul mu'ti fa nga moo la tax a jóg nga dem daaru yoonu Louga fekk la fa wala ngay randu di randu kilomètres ya lu mu bari doo wàññi julli maa daama amu ci randu goo xam ni fa ngay jógee fa nga jëm motul distance bii ñu wax mooy distance wu ñeent fukki miil ak juróom-ñett moo tax mu ne fii safarin waaxid ci benn tukki waaye tukki bu randatu tukki boo xam ne ay étape la bu boobaa te nga jubluwoo woon fa gën a sori bu boobaa doo wàññi julli amaa bu fekkee ne yaa ngi dem Dakar waaye am yéene ni da ngay jaar njaareem boo jógee njaareem am loo fay dox jóge fa jaar Bambey bu boobaa mën nga di wàññi ndax jubluwaay ca cosaan mooy Dakar nga jublu waaye bu fekkee ni njaareem a la tax a jóg bu boobaa doo mën a wàññi julli nga dem njaareem yoonu Bambey fekk la fa
dem Bambey far yoonu xombal fekk la fa dem xombal yoonu Thiès fekk la fa ngay randu ba yegg Dakar boobaa amul diggante benn boo xam ne sañ nga caa wàññi julli moo tax mu ne fii safarin waaxid noona it la ko ibnu abdil barr waxe fil kaafi kon ba tey li aju ci distance boobu boroom xam-xami madhab bi wax nañu ci ibnu rushd nee na fa in qassara fi ma duna thamaniyati wal arbaina miilan fala icaadata alayhi fi ma baynahu wa bayna al arbaina miilan fa in qassara fi ma duna al arbain fa qawlaani ibnu rushd nee na lu jëkk loola sax dafa indi wuute bi am ci miil nan lay toll ñaata ziraa la ngir sóoraale wuute boobu tax na mu wax ni bu fekkee ni comme la gën a bari ci li ñu wax ni arbaat burut noonu lay toll mooy ñeent fukki miil ak juróom ñett la gën a bari ca lañ ca wax am na ñu wax la ko lu ko yées mooy fanweeri miil ak juróom benn donte la gën a wér mooy ñeent fukki miil ak juróom ñett ca la ñuy wàññee julli waaye nag ngir sóoraale ñi nga xam ne dañ ne fanweeri miil ak juróom benn manees na caa wàññi julli moo tax ibnu rushd wax la ni ku julli ci lu yées fanweeri miil ñeent fukki miil ak juróom ñett bu boobaa doo baamuwaat julli ga muraatan lil xilaaf al madhabi boobaa doo wàññi julli ga doo baamuwaat julli ga waaye nag bu yéesee fanweeri miil ak juróom benn bu boobaa wàññi baamuwaat julli ga iaada julli ga dalay war bu boobaa ibnu abdul bar nag nee na gannaaw ba mu lëngalee moom la nga xam ni mooy ñeent fukki miil ak juróom-ñett daf caa teg ni wa laysa li musaafirin an yutimma salaa fi misli hadihi almasaafa fa in faala faqad asaa inda malikin wa jamaatihi min ahli almadina wa yuciidu inda malik fi lwaqti istihbaaban nee na lu yées 48 mille yi ku ci tukki wàññi ci julli kenn waru cee wàññi julli waaye ku ci tukki far wàññi ci julli def nga lu ñaaw ca Maalik fa Maalik ca gisinu Maalik mook waa këram mook mbooloo ñu nekk ci mazhabam Maalik it gis na ni da ngay baamuwaat julli googa ci waxtu wi waaye am na ci ay taalibeem yu ne jaruta baamu ci waxtu wi loola it wax la waaye la gën a wér mooy wax ju jëkk ja mooy da ngay baamu ndax loola mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni musu koo bàyyi ci ay tukkeem loola tukki jéeri la distance boobu mooy distance bi gën a lëng ci bu madhab Malik wax ci ni ku ko tukki war ngaa wàññi julli sañ ngaa wàññi julli waaye bu fekkee ni tukki géej la yoon wa ngay tukki ci yoonu géej nga jaar boo demee ci ibnu askar ci al irshad mi ngi wax ni tukki géej distance bi yawmun wa layla na doon tukki boo xam ni fa ngay déparé ak fa nga jëm dina diire da nga ci def guddi ak bëccëg moom mu gis ni tukkib guddi tukkib géej deesu ca indi distance su ay kilomètres ak i mille waaye distance su jamono lañ koy indil te mooy yawmun wa layla waaye ibnu rushdi waxati ne waaye masala mii am na ak teqale gu ci am mu ne koo xam ne da ngay tukki waaye nag ci tefes gi ngay topp di tukki tefesu géej gi ngay topp rek sa yoon tukki bi yépp yaa ngi ànd ak tefes gi di dem nee na tukki googoog tukki jéeri jee yem ñeenti bari di il faut ñu sóoraale ko ci nga xam ni mooy distance bi nga sañ a wàññi julli diir it wax jooja la féddali Cheikh Ahmad Saawi ci bulxatu saalik it nee na loola mooy li wér Xirashi it ci sharhu Xalil nee na loola it mooy li wér waaye bu fekkee ni tukki ga ci biir géej ga ca gaal nga nekk wala bato di tukki ca biir géej ga nee na bu boobaa distance su ay mille kenn du ko kenn du ko gendeekooti foofu waaye distance su jamono la ñuy xool te bu boobaa mooy yawmun wa layla inda aksaril malikiya kon kuy tukki bu dee tukki jéeri la distance ngay xool waaye bu dee tukki biir géej gi la bu boobaa jamono yi heure ya nga xam ni moom ngay tukki heure yooya ngay xool loola kon mooy charte bu njëkk ba mooy distance bi nga war a tukki war naa mot arbaata burud te mooy ñeent fukki miil ak juróom-ñett charte bu ñaareel ba mooy al azmu fi safari ala qat'i al masafati min xeyri taraddud
mooy nga dogoo tukki distance bii nga xam ni mooy 48 milles yi moo la tax a jóg fii nga jóge Dakar nga bëgg a jëm fii Touba nga jóge Kaolack nga bëgg a jëm moo la tax a jóg kon dogu googu ngay dogu ci traversé distance bii charte la ci distance bu toll ci 48 milles te dogu ga ca ba ngay jeqi di tukki dogu ga foofa nga koy dogoo bu mu doon dogu koo xam ni daf laa bett ci yoon wi moo tax alqaadi Abdul Wahab di wax ci almauna wa man azama ala safari baridayni fa lamma wasala ilayhima azama tamaama al arbaati al burud lam yuqassir li annahu lam yaxsul lahu azmun ala al xaddi alladi yuqsaru fihi salaam nee na képp koo xam ne da nga dogu ne fii ma jëm kat ñaari barit lay toll ñaari barit lu toll ci ñeent fukki kilomètres laay dem loola nga décidé ba nga yeggee ci ñeent fukki kilomètres ya sa xel dem ci ni naa continuer ba yeneen ñeent fukki kilomètres am lu ma fay doxi dem ba njaareem sa xel ne ci ni naa wéy ba xombal bu boobaa nee na doo wàññi julli ndax ba ngay jóg ca njëlbeenug jóg ga la nga yéene woon a distance ba nga yéene woon a dem distance ba motul ñeent fukki motul ñeenti burut motul ñeent fukki kilomètres ñeent fukki mille ak juróom-ñett bu boobaa doo wàññi julli ga waaye nee na boo mujjee dem nag ba yegg xombal booy wàññeeku comme distance bi mat na sëkk léegi di ñëwaat Touba bu boobaa sañ ngaa wàññi da nga am soxla dem njaareem yegg njaareem soxla fekk la fa nga wéy dem xombal bu boobaa doo wàññi ndax ba ngay jóg Touba njaareema la tax a jóg waaye ba nga yeggee xombal dox soxla sa di ñibbisi bëgg a jubal si ñibbisi Touba directement bu boobaa mën ngaa wàññi julli ndax diggante bi nga war a traversé mot na masaafa boo xam ne mënees na caa wàññi julli kon ñaareelu charte bi mooy nga dogu décider ca ba ngay jóg ne diggante bii nga war a dem kat mot na ñeent fukki mille ak juróom-ñett ñetteelu charte ba mooy an yaqsuda jihatan muayyana booy dem fa nga jëm nga xam ko ne man kat fa fële laay wuti dëkk sàngam laa jëm bu fekkee ne da ngaa gëlëm di dem te xamoo foo jëm bu boobaa nee nañ doo wàññi julli comme ni ko Ibnu Juzay waxee bu fekkee ni dafa am sa fas wu réer wala say nag wala say jur yu réer nga jóg di leen toppi xamoo foo leen di fekki bu boobaa it doo wàññi julli donte mujj ngaa doxe Touba ba Louga Touba ba Ndar Touba ba Rosso ak distance boobu la muy mat masaafatu safar yépp waaye yow wër sa jure la tax a jóg mën ngaa génn Touba rek fekk ko fii ci Mesere xamoo foo koy fekki comme da ngay wëri loo xam ni xamoo foo koy fekk bu boobaa nee nañ doo wàññi julli la budda nga jóg di dem foo xam ni xam nga ni fii ma jëm kat masaafay xasru distance wu wàññi julli mu ngi fi te mooy ñeent fukki mille ak juróom-ñett yu ñu waxoon boo demee ci al-Kishnaawi ci ashalul madaarik mi ngi waxati ni ida xaraja li xaajatihi wa lam yadri bi mahalliha ala alyaqin taaratan yajiduha an qarib wa uxra an baid fala yuqassiru salaa nee na koo xam ne da nga am looy wuti li ngay wuti xamoo fan nga koy fekk wóoru la waaye yaa ngi dox rek dëkk boo dem wàcc laaj fii nangam da laay wër wala nangam laay wut ba xam am ngeen ko wala sama nangama réer nee na kooku it du wàññi julli ndax mën nga ko fekk fu la jege waaye naka noonu mën nga koo fekk fu la sori nee na misaalam kuy wutim ñax ngir say jur kooka du wàññi ndax mën nga koo amee fu jege mën nga koo amee fu sori naka noonu ku am jur wu la réerit noonu ku am jaam boo xam ne daf laa rëcc nga koy wëri ku sa doom réer wala sab taalibe réer nga dugg ci dëkk yi di ko wërit kooka yi ñooy ñépp kenn du ca wàññi julli loola mooy ñetteelu sart ba ñeenteel ba an yakuna safaru mubaaxan tukki bii ngay tukki na doon tukki bu dagan tukki bu xaraam deesu ca wàññi julli it tukki bu xaraam deesu ca wàññi julli kon falaa yaqsiru al-aasi bi safarin ka qaati at-tariq wal abdi al-baaqi xilaafan li abi xanifa boo demee ci tawdiix ci xalil mi ngi lay wax ni
koo xam ni dafay tukki te fekk tukkib mooy yàlla la tukki boo xam ni tukkib mooy yàlla la da nga déplacé wu dem di jëli loo moomul wala déplacé wu dem di defi loo xam ni yàlla tere na ko wala dem di dajeeg nit foo xam ni yàlla tere na ko tukkib mooy daal ku koy tukki bu boobaa tukki booba sañoo caa wàññi julli kon loola mooy ñeenteelu sartu ki sañ a wàññi julli koo xam ni nag da ngaa tukki bu dagan bu boobaa sañ ngaa wàññi julli wala tukki boo xam ni tukki bu ñu sopp la juróomeelu sart bi mooy booy tukki balaa ngay tàmbali lu dëkk bi rëy sañoo tàmbalee wàññi julli te fekk ne jeexaloo dëkk ba nga jógee da nga war a jeexal dëkk ba nga jógee traversé ko ba dëkk bi jeex takk kon ku doon jóge Touba di tukki di dem Dakar ci misaal dem ba boori Daaru Saw sañoo goo wàññi julli dem ba ci station yooye ca yoon ba EDK baak yu mel noonu sañoo wàññi julli il faut nga jeexal dëkk bi takk ba nga xam ne amul dara lool làngateel ak dëkk ba dara ci dëkk ba féetewu la ndeyjoor dara ci dëkk ba féetewu la càmmoñ wàcc nga dëkk bi lépp ci sa gannaaw bu boobaa julli bu la fekkee foofa sañ ngaa tàmbalee wàññi julli kon loolu mooy juróomeeli charte bi juróom benneel ba mooy ca biir tukki ba bul dem ba ci biir tukki ba nga décider dogoo sax lu ëpp ñeenti fan wala lu mat ñeenti fan kon bu fekkee da ngaa tukki ca bis bu njëkk ba ngay dem nga dog woon ni ñeenti fan laay def delsiwaat wala lu yées ñeenti fan laay def delsiwaat nga dem ca bis bu njëkk ba nga décider ni da nga def lu ko ëpp bu boobaa dootoo wàññeeti julli kon ci gàttal lii moo doonoon sarti wàññi julli sarti ki sañ a wàññi mu desoon ay bunt yu yaatu ci wàllu woowu waaye dafa mel ni waxtu wi dafa gën a jege ñu dugg ci buntu boole ay julli kon ki sañ a boole julli it dafa am ay sart mooy sabab yi tax nga mën a boole ay julli ak it yan julli lañu mën a boole tisbaar ak tàkkusaan sañees na koo boole timis ak gée sañees na koo boole waaye tàkkusaan ak timis sañeesu koo boole gée ak suba sañeesu koo boole suba ak tisbaar sañeesu koo boole du ni ñaari julli yu toppante rek sañees na leen a boole déedéet tisbaar ak tàkkusaan lees sañ a boole ak timis ak gée it sañees na koo boole kon loolu mooy julli yi ñu sañ a boole dalil ya ca ñëw it bari na sabab ya tax ñu mën a boole ay julli it juróomi sabab la bi ci jëkk mooy aljamu bi arafata wa musdalifa booy nekk taxawaayu arafa ak jamono ya ngay fanaan ca musdalifa foofa sañees na fa sunna la sax nga boole diggante tisbaar ak tàkkusaan ca arafa diggante timis ak gée nga boole ko fii ci ca musdalifa loola mooy sabab su jëkk ca ñaareelu sabab sa mooy aji tukki booy tukki dagan na nga boole ñaari julli tisbaar ak tàkkusaan wala timis ak gée boole ko ci bu fekkee ni charte ba nag mooy bu fekkee ni da ngaa yàkkamti bu fekkee ni yaa ngi dox di dem waaye boo xasee yegg doo ko wàññ doo booleeti ay julli waaye diggante ba nga jóge di dem xasabal mazhabil maliki diggante boobu feeg yeggoo sañ nga di boole ay julli tisbaar ak tàkkusaan di boole timis ak gée kon tukki bokk na ci li nga xam ni sañees na caa wàññi julli du charte tukki ba it ci boole julli du charte mu am masaafatul qasri bu dee wàññi julli masaafa yi ñeent fukki miil ak juróom-ñett moo cay charte ci distance waaye bu dee boole ay julli mesere gi boo fa demoon sañ ngaa boole ñaari julli du ca charte lu dul ci mazhabu Shafii ñoom nee nañu ñeent fukki miil yooyu ak juróom-ñett charte la ci waaye mazhab Malik du ca charte kon tukki lu mu gàtt-gàtt mën nga caa wàññi julli mën nga caa boole ay julli ba lu mu gàtt-gàtt mën nga caa boole ay julli loola mooy ñaareelu sabab mooy tukki ñetteelu sabab sa mooy taw bu bari lool doon taw guddi diggante tàkkusaan muy taw wala timis jege muy taw bu boobaa it boole julli sañees na ko bu dee madhab am na yeneen madhab yu koo xam ni nee na deesul boole julli mutlaqan ko mazhab Abu Hanifa waaye mazhab Malik moom nee na manees naa boole ngir taw sañees naa boole diggante timis ak gée
waaye taw sañee su caa boole diggante tisbaar ak tàkkusaan taw munta doon sababuk boole diggante tisbaar ak tàkkusaan waaye dana doon sababuk boole diggante timis ak gee nee nañ ndax guddi gi li tax ñu woyofal mën a boole diggante timis ak gee ci buy taw ndax bu nit ñi jógee jàkka ja kër ga la ñuy dellu dem dallu ji waaye bu dee bëccëg bu ñu boolee it ku nekk day delluwaat ci yitteem rek donte mi ngi taw kon loolu doonul illa bu kenn mën a boole ay julli bu dee Shaafi'i moom nee na kay même tisbaar ak tàkkusaan mënees na caa boole ay julli bu fekkee ni dafay taw bu fekkee ni nag dafay taw lu jiitu timis ngeen yéenee boole julli taw ngeen tàmbalee julli taw ba dal di sewet Xirashi nee na ci sharhu Xalil ida shara'u fi salaati almaghribi li wujudi sababi aljamci wa huwa almatar fa lamma sallawha aw bacdaha irtafaca sabab fa innahu yajuusu lahum altamaadi ala aljamci id laa tu'manu cawdatu almatari nee na ngeen julli timis taw bi sebet nee na bu boobaa man ngeen a continuer julli gee teg ca ndax amaana mu tawaat dewet taw bi mën naa sewet tawaat kon bu boobaa continuer leen ngeen julli seen jamu boo demee ci dir ci aqrabul masaal nee na idan qataa almataru bada shuruuci walaw fi lula fa yajuuzu aljamu wa zahiruhu walaw lam yuqad rakaatun amma qabla shuruu fala yajuuz bu fekkee dugg ngeen ci rakka bu njëkk bi ci julli gu njëkk gi taw ba sebet nee na bu leen neexee continuer leen bu julli googa motee ngeen julli gee boole julli ga waaye bu fekkee ni da ngeen di waaj a julli timis mu doon taw ngeen fas yéenee boole ñaari julli ya timis ak gee far taw ba sewet bu boobaa du ngeen boolee te julli leen timis te dellu kër ga bu gee jotee ngeen ñëwaat julli ñeenteelu sabab si mooy almataru wa tiinu wa zulma taw ak poto mooy ban ak lëndëm ndax yooya it sabab la ci mën a boole ay julli ibnu Juzay wax na la ni ida ijtamaca almataru wa tiinu aw infarada almataru jaaza aljamu wa ida infarada tiinu fa qawlaan nee na bu fekkee ni taw la bu ànd ak poto bu ànd ak ban bu bari wala mu doon taw kese bu boobaa sañees naa boole ñaari julli ya bittifaaq waaye bu fekkee ni tawul waaye yoonu jàkka ja moo bari poto ndax sañees naa boole ñaari julli ya dem ñëwaat demaat day metti nee na boroom xam-xam yi nee na ñaari wax a ci am alqaadi Abdul Wahab nee na aljamu jaizun ma inqitaaci almatari wa baqaa'i tiini wa zulma nee na boole julli ga dana dagan donte taw ba sewet na waaye bu fekkee ni yoon waa ngi am poto ba tey te lëndëm bu boobaa mënees naa boole ba tey ndax nee na li anna almashaqata allati li ajliha jumia baynahuma xaala almatar baaqiyatun ma inqitaacihi nee na ndax xat-xat ak jafe-jafe ya taxoon ñu daganal la ko nga boole ci jamono ya muy taw xat-xat yooyoo ngi existé ba tey bu boobaa mën ngeen boole ba tey loolu mooy ñeenteelu sabab sa kon juróomeelu sabab sa mooy ki nga xam ni dafa tawat aji tawat moom it tawat ga mën naa tax mu wàññi julli bu fekkee ni ragal na ni mën na ko crise bu julliwul ñaareelu julli ga ci njëlbeenu julli gu jëkk ga ca kanam kuy tawat di crise ci yenn waxtu yi julli tisbaar jot bu boobaa mën naa boole ñaari julli yi ngir ragal mu crise balaa tàkkusaan di jot wala bu fekkee ni boole julli gaa gën a woyof ci moom mu boole ko bu boobaa it loola dagan na bu boobaa la ñu gën a taamu ci moom nag mooy bu fekk mu def ko ci waxtu wu njëkk wa bu fekkee ni waxtu woowoo gën a woyof ci moom am nañu ne déedéet na ko def ci waxtu wu mujjug waxtu wu njëkk wa ñaareelu julli ga mu def ko ci njëlbeenu waxtu wu mujj wa te loola la Xanafi yi di tudde aljamu suuri boo xoolee ci melo ak boole la waaye ci xaqiiqa julli gu nekk da nga koo julli ci waxtoom gu jëkk ga da ngaa xaar mujj gu waxtu wa nga julli ko ca gu mujj ga da ngaa xaar njëlbeenu waxtoom nga julli ko ca bu fekkee ni nag boole ay julli la te fekk amuloo ngànt
la ëpp ci boroom xam-xami madhab bi nee nañu daganut te loolu mooy almashhur mooy arraajih kenn lañ xam ci mazhab Malik ku ne dagan na te mooy ashhab ku dut moom ña ca des ñépp dëppoo nañu ni ku amul ngànt du taw du benn ngànt sañuloo boole ñaari julli te fekk na nekkuloo ci aw tukki ki nga xam ni nag dafay julli te bëgg a boole kañ lay yéene boole ga yépp ci boroom xam-xam yi madhab bi nee nañu ca julli gu jëkk ga nga yéenee boo noppee nga julli ñaareel ga kon ca julli gu jëkk ga nga yéene boole ga waaye boo ko yéenewul ci julli ga njëkk ga it taxul julli ga yàqu boo demee ci Nafraawi ci sharhu risaala mi ngi lay wax ni mahallu niyati ala raajih inda salaati al ula wa tutlabu min al imaami wal ma'muum wa amma niyatu al imaamati fal mashhuru annaha fihima Nafraawi wax na ci alfawaakihu dawaani ci sharhu risaala nee na barabu yéene ga nee na ci julli gu jëkk ga lay amee imaam dafa yéene jamu ga waaye ma'muum bi it yéene jamu ga mu des ñaari masala yu gàtt benn bi mooy kii def li'tikaaf ci jumaa kooka jaaduwul amul sañ-sañu boole julli donte daa doon imaam ba yow miy def li'tikaaf ci jàkka ji donte dafa am loo xam ni yuujibu aljam taw bi bari na waaye yow ci jàkka ji nga nekk di def li'tikaaf bu boobaa ña ñëw fekk la si jàkka ji donte yaay imaam sañoo leen jiite ngir ñu boole julli googu kenn ngay jiital ci ñoom nga mën a topp ci gannaaw waaye yow doo leen jiite ndax yow sa sunna du jamu bu boobaa ndax yow ci jàkka ji nga dugg nga dëkk ci jamono ya ngay def i'tikaaf kon sañuloo boole ñaari julli beneen bi mooy koo xam ni dafa nekk ci biir këram wala nekk ci jàkka ja nekk ci jàkkay këram jàkka ja nekk ci sa biir kër sañoo faa boole julli bu dee jàkka ja ca biir dëkk ba nag foofa la ñuy boolee julli ki nga xam ni yow rek yaa nekk ci sa kër ci sa biir néeg wala sa biir kër sañoo boole ay julli it comme ni ñu ko waxee madhab Malik ñoom ñëpp dañoo dëppoo ca loola ñay boole julli it comme ni ko Xalil waxee mooy ni julli gu jëkk ga la ñuy noddal ca biti comme nañ daan nodde waaye ñaareelu julli ga ca biir jàkka ja lañ koy nodde ñi neñ ci mihrab bi la ñuy taxaw nodd ñi neñ fii saxnil masjid ci digg jàkka ja la ñuy taxaw nodd kon ci tënk yi moo doonoon yenn masaayil yi nga xam ni dajale woon nañ ko ci darsu tey ngir mën ko gaaral mu doon lu yaatu ci na ko mazhab bi tëggee wuute yi bari ci lool waaw waaye toujours rek ñuy jéem di tënku ci li nga xam ni mooy ar-raajih fil madhab loolu day firndeel rek lii benn boroom xam-xam waxoon ne dafa bokk ci li madhab te ki ko wax du ab maliki ibnu taymiya moo ko wax ci téeréem bi mu tudde sihhatu madhabi ahlil madina nee na wérug mazhab waa madina mooy mazhab malik mi ngi ciy wax ni li tax mazhab malik gën a wér te moom du maliki mazahib yépp nee na bokk na ci mooy ni masala wuute lu mu bari mazhabu malik di nga ca fekk wax joo xam ni même yow ci sa mazhab boo jàppee ni looloo gën a wér da nga fekk lu mel noonu ci biir mazhabu malik kon la wér lépp daa dajaloo ci biir mazhabu malik mi ngi koy wax ci séeréer kon baax na jërë ngeen def asalaamaaleykum wa rahmatullahi baarakallahu fiikum docteur jërëjëf baarakallahu fiikum am na solo lool jërëjëf waxtaan wi am na solo tomb bi wala ba bind bi leer na te it jàpp naa ne ñi ko doon teewlu it bàyyi nañ ci xel xam naa kon foofu nga jeexale ci am solo mazhab bi rek xëy na moo tax boroom béréb bu tedd bi soññee lool ci ñi ko topp te yaakaar ko ñu ngoy ci ngir Malik tax ne fa innaha mutahhara munawwara laab na te leer na li ñu ci indi doy na sëkk xam naa kon ñu fàttali rek ne docteur Sëñ Abdou Lahad Sané moo doon waxtaan tey doon joxe bind ci qasru salaa wal jam ci al qasr wal jamaa fi salaa maanaam wàññi ak boole ci julli dañuy tudd rek xëy na anaawin yi wala kii lu gàtt rek mooy wax na ci yan julli ñooy julli yi nga xam ne sañees na ko wàññi indi na ko indi na it atteb wàññi ci julli lan mooy attebam defe naa bi mu ci gën a lëngal mooy bi nga xam ne dafa xam ne sunna mu akkada te loolu mooy li lu bari cox la mamasa bi wax comme ni mu ko leeralee naka noonu indi na charte yi nga xam ne mooy charte yi tax nga mën a wàññi boo nekkee boo maanaam ci julli nga mën a wàññi julli indi na it yan julli la ñuy wàññi loolu it yaakaar naa leer na wane ne kon julli gi nga xam ne ñeenti rakkaa la
moom la ñuy wàññi waaye julli gu nekkul ñeenti rakka kenn du ko wàññi. wax na it kañ la nit ki di arrêté wàññi julli su fekkee may nañ ko lu wax lu am solo ci biir waxtaan bi waxi sallallahu alayhi wasallam jooju mu wax ne bi muy tontu Seydina Omar ne ko sarax la boo xam ne yàllaa ko saraxe dañuy fàttali ko Cheikh Mourtala ndeysaan góor yàlla ku fonkoon sunna la rawatina sunna yu mel noonu boo ko masaan di wax ci wàññi ak yokk day wax ne ginnaaw waaw moom ginnaaw saraxu bi yàlla la waxante da ko sarax ab jaamam da ko war a jël te loolu kon day daal dëppoo ak xadis bi sallallahu alayhi wasallam wax ñëw na itam ci bi mu jógee ci alxasr fi salaa ñëw na ci aljamaa bayna salaatayni al mushtarakatayni fil waqt maanaam ñaari julli yu bokk waxtu kañ lañ leen di sañ a boole loolu mooy li mujjee xëy na waxtu wee xat lool sax ba xaw ko jat waaye kon dana gën a dugg sax ci xeeti jamoo yooyu ndax léegi bi muy jeexal tudd na benn forme ci forme yooyu muy dégg nga aljamaa suuri waaye am na jamoo taqdim ak jamoo taaxir yooyu yëpp bu waxtu wi maye woon yaatu woon dana ci ñëw ci lu gën a yaatu kon oustaz docteur ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm xam naa rek xëy na bi kalima wajiza nuraxibu bi al ustaadayn al karimayn min al azhar al sharif incha allah nuraxibu bikuma fi rihaabi hada al masjid al jaami al mubarak wa incha allah natamanna lakum incha allah ramadan mubarakan incha allah iqama tayiba wa taqabbal allah minna wa minkum incha allah bismi daayira bi هذا الترحيب يعني باسم دائرة مقدمة الخدمة يا برئاسة الشيخ الإمام السنعافي بسم إن شاء الله بارك الله فيكم وإن شاء الله شكر لكم سعيكم إن شاء الله kon ñu ngi sant ñëpp di fàttali rek ne suba ak jàmm incha allah waxtaan wi fi war a am mi ngi aju ci al iddatu anwaa'un wa ahkaam maanaam idda ay xeet la ak ay atte mbokk mu ñu wax Souleymane Badiane moo koy def xam nañ ne si Seexuna Mbàkke Abdou moo waroon def bu maanaam bu suba bi waaye dafa am ngànt da koo dab loolu moo tax sëñ Souleymane moo koy wut ci loolu di sant nag mboolem rajo yeeg ak site internet yi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi ba mën a jàll ci biti bu ñu tuddee rek MK TV muy maanaam mu xadimatu xidma TV dina yóbbaale mboolem seen yi ak xëy na canal yi waaye di fàttali it ne képp koo xam ne bëgg ngaa yónnee laaj ci fatawaa yi ñu fiy def mën nga ko jaarale ci numéro bi 78 689 28 28 78 689 28 28 wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا